Oui, Doratel Benin, vous finissez ça de référer. Maria. Alale mama, alleluia, eh mama, eh. Dañ ci way wayu ay Sénégal affaire yoy ah amo bo xamné dañ ci way ay wayu Sénégal yu siiw ay ben Youssou Ndour ben Baba Mal ben Omar Ben amo bo xamné bu am balam wi mbolo